asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew tey jii nag ñu ngi fas yéene dalal sunu mbokk yi nga xam ne dañu bokk ci Touba ca kanam féete ci diwaanu Thiès ki leen jiite nag nekk sëñ Mbaye Islam Sall doon jëwriñu liggéey bi foofu waaye ànd kook sëriñ Moustapha Guèye ñu ànd ko ak mboolem waa Thiès gépp waaye ànd ak sëñ Maam Thierno ak sëñ Abdou nga xam ne ci coordination soxna Maam Boussa Mbacké ci la ñu nekk ànd ak waa Touba ca kanam nag ànd bu rafet taxawaay boo xam ne dañu yëkkateendoo di tegandoo tey nag ñu ñëwoon fii ci Junatun Liman Nazamoo ginnaaw bu ñu jaaree ci Touba ca kanam ñu yabal leen ñu ñëw fii ngir jébbal seenub liggéey muy ay jumtukaay yoo xam ne dañ ko doon waajal ngir jagleel ko ñi nga xam ne dañu lor woon ci mbënn mi xam naa ngir bañ a guddal dañuy jox kàddu gi sëriñ Mbaye Islam Sall mi jiite liggéey bi mu leeral ñu taxawaay ba ak tolluwaay bi ak li ñu indi ak it naal yu ñu am ci liggéeyal sëñ Touba nu ànd déglu sëñ Mbaye Islam Sall. leen jot leen nuyoo soxna Maam Boussa Mbacké bintu sëñ Abdourahmane moom Cheikh Mandoumbe nga xam ni mboolem département bu Thiès képp ku fay soxna ya fa nekk yëpp moo leen jiite ànd ak ñoom di liggéey bu am solo ci Touba ci kanam tey jii nag mu yabal nu fii ci barab bi ñu andi liggéey bi nga xam ne nii moom moo ko doon liggéey moom ak waa coordination bu Thiès bi mu toll ci ay ndima yu am solo yu baax yoo xam ne nii wax dëgg yàlla am na yu góor am yu jigéen te képp koo xool xam ni képp kuy waaj itam jëm ci mbooloo incha allahu rabbi di nga ci mën a waaj muy liggéey bu am solo tey jii nag ñu ànd ak moom ñu ñëw fekk Sëñ Mourtala Mbacké fële ca sees ba ak mbokki taalibe yi ñu fa fekk yëpp bi ñëwee laaj leen ban yoon la ñuy jaar ñu tegtal ñu fii nga xam ne nii tey mooy seesu Junatun Liman Nazamoo ñu fekk fi kilifa yi Touba ci kanam yi waaye fekk fi kilifa yi Hizbut Tarqiyyah ak ñi nga xam ne nii ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp muy waa maire beeg yëpp rek loolu daal moom la ñu soxla si yónni woon tey jii ñu andi ko yàlla dogal nag agsi nañ ba teg ko ci loxol sëñ Abdoul Ahad Bousso ak mbokk yi mu àndal liggéey bi yëpp rek jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nga xam ne yéen a bàyyi koo Thiès ci soxna Maam Boussa Mbacké ci njiitul sëriñ Mbaye Sall ak kilifa yu tedd yi nga àndal ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moom la suñu borom teg ci bopp yoonu murit wépp ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér te mottali ay yéeneem te nu ànd ko ak moom ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp di leen nuyu ci turu ki yore kàddoom muy Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir di leen nuyu it ci turu jawriñ yi nga xam ne ñoom la tànn dénk leen liggéey bii di Junatun Liman Nazamoo nuyu it ci turu jawriñ yi nga xam ne ñoom la tànn dénk leen kuréel gii di Junatun Liman Nazamoo muy Serigne Habibou Mbacké moom Serigne Mouhamadul Fadil jiite Touba ca kanam di njiit li waaye Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Habibou teewal ko fi Serigne Youssou Diop bi nga xam ne moo jiite daayira Hizbut Tarqiyyah te génn léegi jëm ci te yoo xam ne Serigne bi moo koy taxawuloo waaye Serigne Mourtada Sey mi ngi nii toog ak Serigne Ahmadou Samb teewal ko fi naka noonu itam maire bu Touba moom itam te jëwriñ yëpp Serigne Abdoul Ahad Ka jiite ko waaye mais jëwriñ yëpp nekk ci liggéey bi di amaan mbégte nag bu baax a baax ci di leen dalal ci itte ju kawe ji ngeen am ba bàyyi koo Thiès ñëw fii tey jii ngir jëmmal liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moo ko santaane muy taxawaay bu am solo nag bu ràññiku di yóbbante ay cant yu kawe ci soxna si ak ñi mu àndal ñëpp di wax ne yoon wi nii rek la képp koo xam ne dañ lay tudd sëriñ bi foo ne fu ne jëwriñ nga fa war a doon da nga war a jiitu di dox ñeneen ñi ci des topp sa ginnaaw doxin ma mën a rafet ndokk nag ba mu xamee loolee ba taxawaay boobee waaye ndokkit yéen ñi nga xam ne xam ngeen loolu ba nangu cee ànd ak moom sëriñ bi nag buy santaane day am ñu mu joxañ rek ne leen sant naa leen waaye lam li santaane murid yëpp a ko bokk ñëpp ca war a taxaw ñëpp ca war a jëf fexe ba li mu bëgg am murid yëpp seen yitte ak seen mbégte mooy li sëñ bi bëgg am rek képp koo xam ne nag jëf nga ci lu mu tuuti
yëgal ne yow boo jàpp nga ca ña tax sëriñ bi am la mu bëgg waaye ko jàpp ne boo seetaanee itam gaa yi mën nañ ko def mu dox lu yàqu xamal ne yow yaa ko yàq yéen nag seen taxawaay ràññi ko na ci ndax jóge ngeen Cees ba Touba dajale la ngeen am lépp ci ay yére indil ko ñi nga xam ne dañoo loro ci biir ndox mi lor gi kat yaatu na lool ñi seeni kër yàqu na ñi seeni dund yàqu na ñi seeni yére yàqu na ñi seeni bagage yàqu na kon nag lépp lu waay am ci lu nit di jëfandikoo rek bu ko joxee mu jëm ci ñoom àgg na te sëriñ bi muy santaane it loolu moo ko taxoon a jóg ngir santaane ne ñi nga xam ne loru nañ yi ñu ñàkkoon lu leen ci waaye mën a dimbalee mu dimbalee leen ko xëy na joxaat leen la ñu amoon lépp moom yàlla ma leen ko joxoon rek moo ko man waaye nag fexe ba duñ yëg tumuranke gi duñ yëg coono yi loolu moom wax dëgg yàlla noonu war nañ leen koo mënal ci sunuy man-man ak sunuy am-am loola mooy fexe ba lu néew la ñuy dunde ak la ñuy sol moom luñ ca man ñu def ko ndokk nag ba ngeen xamee ne yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ne taxaw ngeen ci taxawaay boo xam ne bu ràññu ko lool la kon nag jërë ngeen jëf yàlla na seen mbir yëpp yéwén àdduna ak alaaxira ci barke Cheikhul Khadim